asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. mu mel na kon diine ji ñu bokk moo ñu tax di wax tey ji suñu vidéo bi ndax mi ngi jëm ci daara ji nga xam ni ji moom lañu tàmbali ak yéen di ko jéem a defaral dongo yi fu ñu mën a nekk nekkin wu sell. mu am lu ci jot a soppiku kon jaadu na ci ñu won leen ko ngeen xam ni moos li ngeen di def fii lay dugg. loolu nag dama jàpp ne rek lu jaadu la ci diggante ay nit yu bëgg transparence lu leer seen diggante, ndax nag kiy jël wërsëgam di ko def mën na am xaaru ca lu dul suñu borom fay ko kooka su boobaa mën na am du lijjanti sax fa muy dugg, ndax bu xasee ba wóolu rek la ca des topp ca ginnaaw ga soxlaatu ko. waaye nag dana jaadu ci ñu won leen ko, dana taxat nit sawar, dana tax itam nit xelam dal. te it nag àddina dafa tëradi te saay-saay bari pexe, ndax du ñàkk koo xam ni kii xëy na ma ngi cay wut brèche bu mu mën a jaar bëgg caa wax wala mu xalaat loo ca nit ñi lu bokkul. kon dana jaadu ci buy évoluer di dem ngeen koy gis xam ne lii kat ngeen doon joxe fii la dugg. man nag maay feeñ ci kaw nii, waaye du man dong maa ci nekk, ndax nag mëneesul ñëpp ñu dugal leen ci di wax ak bees ak wëlbati déedéet. waaye mu leer leen ne rek seq nañ ko ak ñoo xam ne ñi suñu fournisseur ak suñuy bokk yoo xam ne xam nañu li ñuy def lu mu doon ak fu mu dugg. ndax nag jaadu na ci sama digganteeg yéen confiance bi ngeen am, man itam ma fexe ba mérité confiance boobu. kon nag ñu won leen fi liggéey bu toll incha allahu, bu ko defee daañ ci dellu siwaat yeneen i jamono. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi kon noonu ngeen ko gisee rek liggéey bi moom alhamdulilahi rabbil alamin tàmbali nañ ko ba fi mu ne nii mi ngi sori yaakaar naa ne bu ñu dawaatee ñaari fan wala ñett daañu def premier chaînage. maçon yi ñu ngi noonu song nañu itam briques yi nga xam ni ñoo war a dem foofu. fa lillahi alhamdu wa shukru, lépp nag ci ndimbalu suñu borom tabaraka wa taala ak seen taxawaay. ñun nag lii lañu am, segam yàlla dogal na nekkuñu ci réew moo xam ne mi nguur dafiy dimbali daara, mënuñ cee yaakaar lu dul ay jullit ñoo xam ne ñi lu baax ñor na leen, yiw ñor na leen, wut tuyaaba ñor na leen. wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajidu inda allah. lu ngeen dawal rek ci aw yiw su ngeen demee da ngeen ko fekk ci kanamu suñu boroom mu leen di xaar. yal na yàlla defal ñu xiir ñu ci di def lu baax ngir jëmmam ja. kon gis ngeen ko, liggéey baa ngi noonu. mbokk yi nga xam ni ñoo koy saytu itam ñu ngi ciy def seen kéemtalaay kàttan. kon yaakaar naa ni lii ñu ko defee dana ci baax léeg-léeg ñu won leen fiñ ci toll, bu ko defee rek ñu àndandoo ko ba di ko daloo incha allahu. yàlla nañ ko bokk fekke ñun ñëpp. asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.